bismillahi rahmaani rahim mbokkum Maqaama TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëw fii ci Grand Dakar tey di dalal Cheikh Samba Diabaré Samb Cheikh Samba Diabaré Samb mi ngi bokk ci njabootug maam Cheikh Rafal sëñ Cheikh Khady Gueye seexal ko bokk ci tamit askanu Ngawlo Cheikh Samba Diabaré ñu ngi lay ziar. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne tey yéen a ñuy seetaan di ñu déglu ci télévision bi di maanaam Maqaama TV je pense de wax dëgg yàlla di kontaan lool ci seen teew fii nii di leen jaajëfal waaw man Cheikh Samba Diabaré Samb comme ni ko suñu mbokk mi waxee bokk ci askanu Ngawlo di Cheikh ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall Khady Gueye bu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ibnu Serigne Ablaye Fall Ndar maanaam jox ma ndomba ba ma bokk ci ñi koy liggéeyal maa ngi leen di nuyu di leen siyaaral jërëjëf. Samba Cheikh Samba tey ñoo ngi ñëw di waxtaan ak yow ci immigration irrégulière ndax xale yi jël nañ gaal gi mbir yi doy na waar Cheikh Samba noo gisee mbirum gaal gi. waaw xam nga ñun dinañ sawar lool ci waxtaan ci parce que boo demee ba nga xam ne yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañu war a yaatal ngir adduna bi ñëpp maanaam far tegu ci aw yoon nga tegu ci aw yoon ñu tegu ci aw yoon xale yi nga xam ne tey ñooy ñëw ci yow tegu ci aw yoon kon ñun lii dinañ sawar lool ci yaatalee ko nii nañ ci sawar lool waaw ba ci vraiment nag muy loo xam ne mbir moo xam ne adduna bi yëpp la soxal nag fi mu toll nii parce que même fi ñuy dem sax même fi nga xam ne dañuy jug di fa dem ñooñu soxla wunu lii donc te ñun it nag vraiment defe naa ne soxla wunu lii waaw dañoo soxla jeunesse bu présent waaw ci suñuy réew waaw jeunesse boo xam ne tamit vraiment day active waaw pare pour lépp loo xam ne tey fi mu toll nii tuuma la woon parce que suñu digganteeg tubaab yi waaw tuuma la léegi nag ñun dañoo yaakaaroon ne xanaa nag ku ñëw ba ci fekk ci say maam ñu leen doon tuumaal yow boo ñëwee war ngaa dindi tuuma boobu noonu au lieu que nga koy yokk vraiment rafetlu wuñ ko du lu nu rafetlu waaw te ñun xam nañ ci dara parce que yàgg nañu dem nañ ci réewu nasaraan yi waaw dem nañ ci réewu Afrique yi sax parce que man particulièrement Mali laa jëkke waaw j'ai fait là-bas 3 ans waaw doog a ñëw xam li nekk ci génn ni mu naqaree waaw ñëwaat mu ñëwee yàlla dogal ma dem Paris def fa aussi tamit la même chose 3 ans waaw xam la fa ne vraiment parce que nekk naa fa te bi ma fay nekk donc maa ngi fa nekk en situation irrégulière donc situation boobu ma fa nekkee woon donc kon tey mën naa wax ci lii parce que ku ci dem tey boo nee cëpp nga jaar ci gaal waxuma la li ngay gis ci gaal gi parce que léegi mi ngi doog a leer ne bala ngaa egg rek waxuñu coono bi mais yeneen yi ci ne sa bakkan bi ngay tayle vraiment te wax dëgg yàlla li ci gën a doy waar am na ñoo xam ne dañ fiy bàyyi lu gën dem wuti loolu te xamoo ba xam di nga egg wala déet waaw donc vraiment du lu ñu rafetlu waaw moo taxoon nag jeunesse bi faw ñu waxtaan ci faw ñu déglu mag ñi ak ñi ci jaar ñu wax leen réalité yi nga xam ne parce que nag ay réalité la am muy fii di fële waaw parce que fële wax dëgg yàlla métti na waaw waxuma la nga jaar ci gaal gi temps bi nga fay def métit boobu ngay mu am nga egg Europe même boo rëccee laa wax même boo rëccee jaru ko wallahi waaw parce que Cheikh Moustapha dañoo dugg Europe mooy li ma la wax nekk ci situation bu défavorable maanaam yoruñu woon ay këyit gis suñuy moroom yoo xam ne wax dëgg yàlla dañoo nekk ci suufi train
te loolu li ko waral dëgg mooy ñàkk ay kayit dañuy fanaan ci suuf train yi di fanaan ci àll bi duñ am lu ñu lekk am na ñoo xam ne dañ fiy bàyyi seen njaboot mujj gi dañuy tàggoo ak seen i njaboot maanaam ndax yàgg gun fay yàgg te yàgg gi nag du waral dara lu dul dëkk bu métti France dama bëgg ñu xam ne man France particulièrement xam naa la fa am parce que même je peux dire que j'ai ma famille là-bas donc la fa am neexul fenn neexul mais la fa am neexul yombul te ku leen wax ne maanaam neex na yomb na vraiment mi ngi leen di nax. suma Cheikh Samba foofu laa bëggoon ñëw ak yow tey immigré yi bu ñëwee lu ñuy wan xale yi est-ce que c'est une réalité wala loo xam ne la sëlëm la parce que man fekk naa le 18e gis naa ni nga doon dundee France c'est pas évident comme ni nga ko waxee tey bu ñu la invité yow yaakaar naa ni am na lu bari loo mën a leeral ci immigration donc lu ma bëggoon nga leeral ko Cheikh Samba mooy métit yi ak xat-xat yi nga fa dund nan nga ko dundee ak lan nga fa dund. waaw dama fa dund dem naa ba dund naa ci wax dëgg yàlla loolu ñuy wax squat dem naa ba dugg ci maanaam ma dajji ko ñu dajji ko dugg parce que aw ma fu mu dëkk te du man maa ko def sax samay morom laa fa fekki parce que je me souviens très bien bi ma demee parce que France da ngay wër góor yàlla day wër day neex ma waaw j'ai ma mère qui était là-bas bu ma neexewoon tey fi mu toll nii ma dem tëdd ci wetam mais xam naa ne tey fi mu toll nii nit doo dem di lu toll ne France defe naa ne doo tukki nag jóge fii nii dem ba France di ñëw di wut foo làqoo foo kii nii il faut nga dem daani sa doole waaw da ngay jóge ci dëkk bi dem ci dëkk bële waaye dem naa ci dëkk boo xam ne keroog bi ma demee ci squat la fanaan te def naa fa une semaine te dama fa fekk sama ay nawle yoo xam ne nii fa lañ doon tëdd au fait Paris ci biir Paris la waaye léegi nag bi ma ñëwee ma woo sama waa ji bi mu jël si ma bi ma jël see moom sax bëggul woon ma xam ne ci lay fanaan donc ñëpp ñu bëri la du ñu kii ñu bëri ñu ngi lay romb di dox di dem fekk ci situation bi nekk dañ la ko mënta wax bi ma ñëwee ba ci vraiment ba ci moom mi ngi may wan ne ma daal vraiment war na ma sax pour wan ma ne ma mën nga retourner fi nga jugee parce que affaire yooyu noonu ma ne ko naan booy man je suis venu pour aussi tamit situation bi changer parce que man xalaatoon naa ne ak ni ma ko doon gisee wallahi musuma xalaat ne day fanaan ci lu mel noonu bi ma jëlee ak sama bi mu demee ba xam ne ñàkk na pexe parce que man je suis têtu te mënuma dàq mënuma sànni te ñëw naa ci moom ba pare mu jël ma keroog bi ñu àndee ba dem bi ñu duggee ci biir kër gi rek kër gi bi ñu def escouade parce que ci guddi la bi ñu demee moom bi muy dugg rek mi ngi xool fu ne mu geesu fa je me disais lan mooy problème bi ba caag mu ne mu booy ñu dugg bi ñu duggee ba ci biir moo xool foofu noonu éparpillé wu ci suuf rek ndekete ñun du ci suuf rek war nañu yéeg ba 4e étage au lieu que ñu jaar ci 4e étage ci porte léegi duñ jaar ci porte ci fenêtre la ñuy jaar fenêtre boo xam ne moom mbedd bi ñoo lëngoo fa la ñuy jaar pour dugal suñu valise yi ci biir donc danger boobu rek te bi ma yéegee ba ci kaw fekk naa fa lu toll ne 5 personnes yoo xam ne ni ñu jaaree noonu lañ jaaree donc c'est pas évident il faut que ñu réaliser ne vraiment nag il est temps que la jeunesse sénégalaise se réveille tey boo demee tey ba am sa ay këyit France ba toog France ku ci nekk am nga mbokk mu nekk France wala nga am xarit wala nga am mag wala am non bu ñu defee ne étage yi nii ñuy tabax nii c'est da ngay ñëw rek tabax ko bu ñu naxante non amu fa. foofu Cheikh Samba parce que man France bi ma xam ba léegi salaire bi le SMIC c'est à combien? C'est à 1000 euros je pense. 1000 euros.
tey boo doon jël location France ñaata ngay fay à peu près pour leeral xale yi rek. waaw man location France jël naa ko. man ñëw naa bi loolu lépp noonu weesoo. ñëw naa Paris. bokk fa benn néeg boo xam ne nii j'ai payé 400 euros. d'accord. fi ma doon liggéeyee. 400 euros. waaw man j'ai payé 400 euros. fi ma doon liggéeyee. 4 carreaux lañ ma doon jaay. ay 4 carreaux. waaw fi ma doon liggéeyee dañ may doon jaay 4 carreaux 4 carreaux lañ may jaay 1 2 3 4 4 carreaux yooyu noonu comme je suis tailleur fa laa doon teg sama machine 4 carreaux yooyu noonu je le payais à 300 euros par mois nga war a lekk sandwich bi nga xam ne mooy gën a tuuti pour nga lekk ko pour mën a yëg sa bopp mi ngi jar 10 euros waaw 6500 à 10 euros wala boo demee ba am bu léger à 6,50 euros ah donc à 4000 francs imaginez 4000 francs chaque fin du mois non sama transport en plus 100 euros le mois léegi 100 euros le mois wala 100 000 francs le mois on peut dire 100 000 francs le mois transport bi waaw parce que da ngay fay ay ticket nga koy jëndee ah ticket boo demee ticket aller retour wala nga jënd ticket boo xam ne da ngay dem booy ñëw te ñu bëri ñu ngi leen di jàpp ci gaar yi dañuy burle rek lañ fay nekkee parce que mënatuñoo fay transport te dama lay nettali benn anecdote boo xam ne j'avais un gars boo xam ne xam naa ne ndeysaan bëgg naa mu déglu ma parce que su ma koy cité sama xol dafay fees bi mu ñëwee Paris fekk ma fa di ñëw ci atelier bi may liggéeyee dafa commencé woon di indi añ bi bu ko indee ba pare 250 euros lay fay lañ koy fay bu indee añ bi chaque fin du mois 250 euros la ko maire bi di fay kooku fan lay fanaan non mais ba pare sa famille est là di ko xaar moom rek boo ko gisee moom rek sérieusement boo ko gisee Cheikh bi nous sommes des Sénégalais ba pare vertueux am na loo xam ne waruñoo dem ci nasaraan si li mooy li ma wax premièrement mooy ñun dañu war a dindi tuuma dañu war a wane ne ñun ay nit ñu baax lañ ay nit ñu yiw lañ ay nit ñu sell lañ mais dem ba ci tubaab ak tubaab fi mu jaar ak sunuy maam ba léegi nii mais ñun loolu ba tey mënuñoo daj mënut a dañ ci ñun te ko ci sa waajur wax wala sa kii wax nga yuuxu. désespoir bi jeunes yi am lan moo ko waral tey jeune boo gis koo ci waxal des fois da ngay waxtaan ak jeune di ko expliquer mais li nga koy wax du ko nangoo dégg moom li ko arrangé lay dégg yow lan nga xalaat ci loolu désespoir bi am fii nii lan moo ko waral jeunes yi ñoo bëggul liggéey wala état bi moo deful lu mu war a def. non jeunesse sénégalaise bëgg na liggéey trop tey rek maa ngi koy wax sama waajur bu jigéen tey rek maa ngi koy wax sérieusement dañuy ay jàmbaar lañ bëgg nañ liggéey trop vraiment kenn bëggul a bon. waaw dëgg la. kenn bëggut a bon li mu sama baay ba Samba Jabare Samb El Hadji Samba Jabare Samb. waaw je rappelle que vous êtes Gawlo nga ci famille Aïda Samb nga bokk. waaye waaw bien sûr. man ñu ngi ma tuddee El Hadji Samba Jabare Samb. ci biir Gawlo. sama yaay di géwël bu baax. donc ma bokk ci aspect bu géwël. Gawlo ak géwël nag benn lañ. alpulaar mooy wax Gawlo rek. ñoom seen baat. géwël. c'est la même chose. léegi ñu dellusiwaat ci li nga xam ne wax dëgg yàlla soxal na adduna bi yëpp vraiment il faut que ñu dellusiwaat ñun la jeunesse sénégalaise xam ne Europe gii ñuy wax nii nanu bàyyi defe ne dafa yombul lu leen waay wax lu dul yombul wóor na yàlla waxu leen li gën ci yéen ku leen di wax li gën ci yéen xam nga lu mu leen di wax Europe yombul. d'accord dafa am leneen lu ma la bëggoon laaj Macky Sall dafa créer benn organisme pour ndaw ñi dem ci gaal gi bu ñuy wax xam lan insertion. mais man dama jàppoon ne insertion ku liggéey ngay jëlaat di ko insérer.
te ñi jël gaal gi am na ci ñu bari ñoo xam ne amuñu métier ñoon nan lañ leen di insérer pour liggéey. d'accord gis nga Moustapha waxtaan wax dëgg ca la jël gaal gi rek déjà man boo ma ko waxee nii rek sama yaram bi day daw jël gaal gi soo ma ko waxee rek sama yaram bi daw na parce que nag jël gaal gi c'est autre chose nit ki bu la yàlla bindee def ne wala xadd karab naa bann aadama lu mu bind doomu aadama moo ko ci gënal yow xalaatoo dara lu dul dem xaru ji te xaru timit daganul ngay ab murit wala ngay tiijaan wala ngay laayeen wala foo mën a bokk ñaseen canaba ak foo mën a bokk tegoo ko ci logique tegoo ko ci yoon tegoo ko ci dëgg te il faut ñu fàttaliku ne ñun sunu maam yooyu noonu war nañ leen a xool ah war nañ leen a aussi timit nag vraiment delloo njukkal ak fi nu jaar waaw vraiment muy Macky Sall tey fi mu toll nii dafa waaw le président Macky Sall waaw mënoon naa am neneen nu nu doxalee moo gouvernement am ak jeunesse sénégalaise parce que moom mooy li may wax moom dañ koo fal parce que ku xool mbooloo mi ko topp xam ne kii ku nu fal la parce que mbooloo mi jugun rek topp la pour néant donc nga génn aussi timit ñu ne yow yaay président de la République du Sénégal te am réew. am na poste yu bari ñoo xam ne ñi ci nekk dañoo retraité mu maintenir leen fa ba pare jeunes yi am ay diplôme nekk fi war a liggéeyuñu. waaw loolu c'est pas bien du tout loolu moom wax dëgg yàlla war nañ ko xoolaat bu baax a baax nit bu la wóoloo ba fal la da nga koo war a gëstu surtout ak jeunesse am li nga xam ne moo yore réew mi mais ñoo xam ne retraité un retraité lu mu mën kër ga la mën a toogi ah wala mu jàppale ay doomam wala mu dem ca retraité yu bëri nag li ñu leen war a defal sax mooy wutal leen base ci fi nga xam ne fa la ñuy bayee ñu dem di bay léegi dañuy nekk ci biir non particulièrement loolu baaxul Sénégal jeunesse moo ko yoree adduna jeunesse moo ko yoree nan jàppale jeunes yi non jeunes yi buñ dem ci gaal bi Moustapha Cheikh Moustapha dama leen di wax bu ñu dem ci gaal gi jeunesse bi maa ngi leen di woo gaal gi jaru ko te di leen wax aussi tamit ku ci yor benn somme boo xam ne tey naroon nga ko dépenser pour dugg ci gaal gi war nga dem sax Europe jaru ko sérieusement man avant may dem dama doon wax am na sama benn goro boo xam ne bu daan ñëw du ma bëgg lu dul dem rek laa daan bëgg mais wallahi tey man rëccu naa lu ma demee woon Europe xam nga la moo tax ma rëccu lu ma demee woon Europe tey parce que la ma fa yaakaaroon lépp ne ma nga fa nekku fa waaw je parle à la jeunesse sénégalaise pour ñu déglu man sama message bi may lancé man Cheikh Samba Diabaré Samb jaralutuma ko su ma amoon tey 1 million barke alxuraanul karim yàlla moo ma tiim ñu tegal ma visa bu France ma jël 1 million yi bàyyi visa bu France bi wala moins de 1 million sax parce que dama fa dund gis ña ko fa dund lu gën a pire ma gis ñu ko fa dund am na ñu fa am 19 ans seeni soxna dañoo mujj tàggoo ak ñoom 19 ans gisoo sa doom xamoo sa doom man fréquenté naa ñooñu toog nañ ma ñuy wër am na ñoo xam ne sax naanuñ sàngara sérieusement mais ñoom toog nañ 19 ans ñëwut man gis naa fa ñoo xam ne toog nañ 19 ans dugguñ Sénégal perdre seen i famille perdre seen i repère perdre seen lépp loolu
xam nga même boo amee bagage intellectuel c'est très bien, c'est bel et bien, c'est beau, mais diine dama bëgg ñu ñëwaat ci diine parce que c'est très important ñu xam ne aussi tamit sunu diine tant que ñi ngeek moom en poche fu nu dem dañ koy yóbbaale te ku yóbbaale sa diine defe naa ne kenn du la mën a jàddloo boo ko sànniwul mais gis naa jeunesse bu bëri boo xam ne tey bu ñu nekkee fii dañuy julli ak a woor di def di julli ba kéemaan la man xam naa ci dara mais nga dem bàyyi julli bàyyi woor bàyyi lépp ni ma lay fekkee mujj gi mooy topp sa bakkan man gis naa jeunesse boobu noonu bu nekk foofu noonu ñoo xam ne tey loolu moo leen dal topp seen bakkan ba nga xam ne ñii dañuy mujj yàqu ñii dugg ci baar yi di naan sangara ñii dëkkaale ak ay jigéen dëkkaale ak ay soxna te bi ñu jóge fii seen dañoo doonoon ay nit ñu yiw mais ñu dem ba foofu noonu tabarkalla suñu borom dogal ñu mel neneen nu seen waajur bëggul te nag moo fa bëri tey bu doon 100% la jeunesse bi fay dem je peux dire que ne sérieusement seen diine lim leen jox lépp doxalatuñ ko bu doon 100% la laa wax 85% yi jeunesse ba fa kii seen diine lim leen jox doxalatuñ ko man xam naa ci dara ci télé laay waxee sérieusement waaw. di santaat yàlla di wax jeunesse sénégalaise nañu toog fii ci réew mi même bu doon 100 francs la boo ko yoree da nga liggéey 100 francs jar na benn mouchoir wala mën nga ci am ñaari mouchoir fële na le Petersen paquet bi cherul douzaine bi sax mën nga ci am à 500 francs gis naa ay xale yu koy def nga dem taxaw jaay ko moo gën nga tayle sa àdduna ba pare koo ci wax mu ne la dama bëgg sama yaay bëggoo sa yaay boo bëggoon sa yaay doo dem xaru ji sérieusement ki bëgg yaayam dëgg ci wetam lay toog mu jaral ko mu nekk ci oto mbali di liggéey mu jaral ko mu yore 100 francs dem jaay dara pour am dara loolu lay def waaye dem dugg ci gaal yi sa yaay déjà rek fitna yow déjà rek tàgguwoo sa yaay bu baax am na parents yu bari yoo xam ne ñoo yóbbu seen doom yi ci géej ndax comme niñ koy waxee rek doom jee baax na doom ji bon na doom jee baax na non mais xale boo ko wax ak doom te xam nga sénégalais boo ko tëg tubaab à 18 ans sa yaay nga bàyyi ko fële sa papa nga bàyyi ko fële nekk ci li ngay nekk sa papa bu retraité da nga koy yóbbu maison yi nga xam ne dañuy fay teg maison de retraite yi ñoom fa la ñuy ne waaw tubaab noonu lay def waajuram noonu la koy def da koy jël dem yóbbu ko fële ne xam ne moom itam bu ñëwee dañ ko koy def en revanche moom itam bu ñëwee bu ay doomam ñëwee dañ ko koy def donc loolu moo tax tey fi mu toll nii ñun bokkuñu ak tubaab yi bokkuñu ak nasaraan yi donc il faut tamit ñu nit ñu ñëw yorewaat suñu diine téyewaat ko bu fort xoolaat suñu waajur yi xoolaat leen bu ñuy génn dëkk leen loxo ñu ñaanal ñu génn dem barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ñu song dinañ ko daan parce que nag yaaram ñëpp duñ doon ay milliardaires il faut ñu ñëw ci loolu ñëpp duñ doon ay millionnaires yàlla nag ku ci nekk dana la jox li nga war a am ñi am milliard seen chance la seen mérite la ñi am million seen chance la seen mérite la man mi am sama 100 000 wala sama 200 000 wala sama 25 francs sama chance la lii laa am waaye naa am yàlla lu waay ñàkk na am yàlla lu waay amit na am yàlla yàlla suñu borom rek waaw yàlla suñu borom nañ fexe ba am yàlla ci bépp feem alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu amee ñu mel noonu parce que ku mel ne Serigne Aïdara Mbacke man dem naa ba ci moom siyaar naa ko
waaw ala kulli xaal maamam sëñ Touba mooy maamam sëñ Touba mooy maamam foofu mu mel noonu waaw tabarkalla taxawaay bu rafet ay taalibeem boo leen xoolee da nga leen ni naw te man je sais que ne amul benn taalibe Serigne Aïdara Mbacke bu xalaat dem ci gaal gi parce que xam nañ ne seenub Serigne bëgg ko donc ñun ñi nga xam ne tey fi mu toll nii ñuy représenté tey la religion ay représentants lañ ci yoonu murit il faut ñuy wax xale yi li ñu mën a dégg wax leen ne maanaam du addiya bi ngeen ñuy jël di ñu ko jox rek moo ñuy intéressé mais yéen seen bopp yéen ñu gënal addiya ji léegi nag nu ñuy def ba ñoom itam ñun itam ñi nga xam ne tey fi mu toll nii ñooy sang si foofu rek ñuy xool taalibe yi di xool di leen jàppale ci li ñu bëgg di leen kii ndax ñoom ñoo ñu gën a accessible sang si ñoo ñu gën a accessible ci yëfi adduna yi parce que ñoom dañoo daw mbiri adduna ba adduna ñëw fekk si leen donc ñun ñi nga xam ne tey fi mu toll nii suñuy waajur bëgg nañoo def ci ñoom waaw xale yëpp ku ci am sab sang rek sab sang jàppal alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant yàlla sant yonent bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di gërëm Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér di ñaanal njabooti Serigne Touba geeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di ñaanal kilifa diine yëpp wax dëgg yàlla ñoom it ñu yàgg fi te wér lool waaw yan bi ñu yanu jëmale ko ci naal ko jëmale ko ci diine l'islam suñ borom eggal leen ko waaw di wax tamit suñu mbokku chrétien yi ak ñeneen ñi que ne suñ borom wala xadd karam naa ban aadama la wax waaw te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ lii ñuy lancé ñun ñëpp ko bokk kon ñun ñëpp rek ñu farlu ci te ku ci am mag wala raq wala lu mu mënti doon rek ñu koy waxtaane ci biir kër yi nañuy jéem a waxtaan nag ci biir kër yi ci biir néeg yi nañuy am fu lay def loolu ndax am na solo lool jërëjëf